الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. نيونغي نيو مبوكي جول ñep di nuyu mbokki taalibe yi di nuyu am di jàmm yi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di fas yéene yëkkatiwaat kàddu yi ginnaaw bu nu ko jëmalee suñ bopp ba noppi di ko jottali mbokk yi nga xam ni saa su ne ñu ngi sàkku ndollal jëm ci seen bopp di sàkku ndollal jëm ci diine ji. kàddu yi nag jëm ci koor gi ba tey ndax kat koor gi ñu ngi ciy bëgg a sori te léegi tey ñu ne jeex na. mu mel ni nag daa am loo xam ne da cee feeñ lool yaatu ci lool te jaaduwul. koor gi weeru jaamu yàlla la ni ma ko waxee woon ne promotion la bu yàlla defal ay jaamam ngir ñu mën caa fàggoo yiw yu bari fàggoo ci àjjana ci diir bu gàtt gàtt. ñuy def lañ daan def yàlla fàggul leen ci yiw bu ëpp loola te yombalal leen ko. waaye ñu bari rekk xamuñ ba tey luy sababug weer wi. ginnaaw yañ ni yiñ ci xam as néew dafa jaadu ñu xam ne jaamu yàlla yemul ci weer wi. weer wi daa ñëw fekk ñu ñuy jaamu weer wi dana dem bàyyi ñu war a jaamu yemul rekk ci weer wi tàmbaleewul ci weer wi waaye yemul ci weer wi waaye dañu ko gën a feddal ci weer wi. ba tax mu am ay nit ñu bari bu weer wi jeexee rekk ñu arrêté seen jaamu arrêté yu baax yañ daan def. mu mel ni lañ doon def yàlla taxatul. mu mel ni lañ doon def defaru taxul. mu mel ni lañ doon def àllaaxira taxul. ndax képp koo xam ne da ngay jëf te yàlla rek tax xam ni jaam nga te yàlla mooy ki yeyoo jaamu sa jëf ji dootoo ko dagg mukk ndax foo ne jaam nga ci weeru koor ak lu dul ci weeru koor te jaam daa war a jaamu boromam. kuy jëf te yàlla tax doo ci seet nit ñi ba tax na ngay xiifal ak di maral ci seen biir ak di jàng alxuraan ak di julli bañ na kii de jàmbaar la bu weer wi jeexee nga arrêté ko. jëf jooju yàlla moomu ko jaamu yooyee dañ ko koy tuddee rek waaye du jaamu bu dee jaamut yàlla moomu ko ndax soxlawu ko ndax nit ñee taxoon. képp koo xam ne bu weer wi jeexee nga arrêté lépp la nga daan def ci ak mbaax la nga daan def yàlla taxul. képp koo xam ne it àllaaxira ngay jëfal su boobaa it la nga daan def ci weer wi boo ko mënta yokk mbaa nga sax ca dootoo ko bàyyi ndax àllaaxira tax te àllaaxira teewagul. dee ya tax te dee ñëwagul te moom nga war a waajal. képp koo xam ne gëm nga ne buñ ne la woon suba ngay dee nga bàyyi bépp caaxaan te nekk ci ak dëgg sax ci ak jaamu dootoo génn sa kër dootoo génn sa néeg ngir waajal dee loolu dafa war a nekk loo xam ne lu sax la. weer wi nag loolu lañu doon jàngal ba tax na képp koo xam ne li nga daan def ci weer wi weesoo defatoo ko rek mel na ni ak naafeq nga ndax naafeq kat mooy wax loodul def mooy dige loodul joxe mooy woote foo demul mooy tàmbali lu baax loo xam ne ba nga ko tàmbalee ba noppi dootoo ko yeggali te lu baax la war a doon ba ngay dee.
kon nag yii daa mata bàyyi xel te alxuraan kat daf ñoo wax wala takunu kallati naqadat azluha min baxdi quwatin inkaasan tattaxizuuna aymaanakum daqala baynakum an takuna ummatun hiya arba min ummatin innama yablukum allahu bihi nee na bu leen mel ni ñi nga xam ni waajoo xam ne nee na dafa jël buumam takk ba mu dëgër ngir bëgg a def li mu war a def mu takk ba mu dëgër ba nga xam ni dara desul lu dul lam war a def mu def ko rek mu daal di tekkiwaat buum bi mu ngi mel ni nga jógee ci kaw garab takk buum pour wàcc ba nga takkee buum bi ba mu dëgër nag nga war a yóotu bay wàcc nag nga dagg buum ba su boobaa daanu gu metti rek la nga jëfoon nga firi lim ñu bëgg a jàngal mooy nañ moytu bokk ci ñi nga xam ni dañuy jëf ba noppi firiwaat seen jëf ba mu set def lu baax ba noppi daal di ci tegaat lu bon yàqaat ko ndax lu bon boo ko tegee ci lu baax mu yàq lu baax la mel ni ganaar goo xam ne dafay nen war a am ay cuuj waaye lum nen naanaat ko kooku du gaaw am ay cuuj képp koo xam ne weer wi danga koo woor def ci lu baax lañ ci def lépp weer bi jeex nga arrêté sa lu baax yaa ngi mel ni ganaar guy nen tey naan nen ya du gaaw am cuuj lu baax dootu fa ne lu bon rek fay ne yàlla nee na ngeen di jël giñ seeni giñ di ko giñante ci seen diggante di wax nit ki di waat naan ko lii dinaa ko def lii dinaa ko def te fekk na yoo doo ko def loolu mooy màndargay naafeq ci màndargay naafeq ca la bokk ba tax na ñuy nootante ci sunu biir ba tax ñuy naxante loola ba tey fekk na lu jiitu aaya boobu sax daf ñu waxoon ne wa awfoo bi ahdillahi iza aahadtum wala tanqudu al aymaana baxda tawkiidiha wa qad jacaltum allaha alaykum kafiila inna allaha yaclamu ma tafcaluun mu ngi ci sortu naxli nee na matal leen kóllëre yi seen digg ak seen borom bu ngeen kóllëranteeg moom ba noppi la ngeen siñanteeg yàlla bu ngeen ko siñantee ba noppi matal leen ko te siñante nañ bu yàgg nag te yow ma alastu bi rabbikum xanaa duma seen borom xaaloo balaa ñu ne ko yaay suñu borom kañ yàlla wàccee gim ñu wàccee ci kaw suuf bokk na ca lam ca jublu mooy loolu ñu wax ñu jëmmal ko ci ay jëf ak i jaamu moo am ñu bari nag bi ñu wàccee fii nag lañ siñante woon ak yàlla dana koo weddi moo tax mu ne na ngeen matal dëxal yi wa awfoo bi ahdillahi iza ahadtum na ngeen matal contrat yi ngeen siñante ak yàlla wala tanqudul aymaana bu leen firi contrat yi bu leen firi giñ yi baxda tawkiidiha ginnaaw ba nga xamee ni joxe ngeen ko ba noppi buum ya bu leen ko firi ginnaaw ba nga xamee ni takk ngeen ko ba mu dëgër contrat yi bu leen ko tekki ginnaaw ba nga xamee ni signé ngeen ko ba mu leer wa qad jaxaltum allaha alaykum kafila te pourtant kat yéen a ngi jël yàlla seede ba ngeen di takk jabar yéen a ngi woo ay kilifa ci turi yàlla tudd fa ay turi yàlla ñu may la jabar ji ñu wutal ko jëkkër ngeen pare la ngeen waxoon yëpp ngeen weddiwaat ko la tax ñu boole woon leen defu leen ko loola mooy firi sa wax loola mooy ak naafeq loola mooy siñanteeg yàlla contrat dugal ci turam ba noppi daal di ëlbatiku rocceekuwaat ci ba mu set wecc bàyyi ca yàlla loola kenn du ca am ndam ndax képp koo xam da nga siñanteeg moom waxanteeg moom ci turi yàlla te yàlla tax nga génn ci ba mu set bàyyi ko ca loola defatoo ko yàlla nga ca def ndax yàlla nga woon seede waqad jaxaltum allaha alaykum kafila yàlla ngeen defoon seede inna allaha yaalamu ma tafaluun te yàlla kat li ngeen def moom xam na ko moom xam na li ngeen di def kon nañu moytu di wax luñ dul def kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaluun alxuraan nee na ak rëy dara gënta rëy ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko jëfee dara gënu ko rëy ci kanamu yàlla yàlla nee na kon la ngeen siñante woon ak man mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni man kat ba may bind jinne ak nit jaamu ma rek a tax ngeen nangu ne da ngeen ma jaamu ba mu wàccee leen fii ngeen war ma loolu kat ku ko def doo ci jëlee yaram bu sedd weeru koor wi noonu la mel lépp loo xam ne dañ ko ciy def mu mel ni entraînement ñu pare nag war a dem ca compétition ba ñu bari nag
bañatee dem te kat yafal nañ leen waajal nañ leen matukaay yëpp jox nañ leen ko mu ngi mel ni équipe bu Sénégal bi rek dem di représenter Sénégal fenn waa réew mi yëpp topp seen ginnaaw waajal leen jox leen seen alal wax ca lu ne ñool batu ko dem ba foofa ñu ne compétiratuñ téye seen loxo su boobaa war nañ seen bopp waaye war nañ bépp mbooloo bu topp seen ginnaaw li tax sax ci ak jëf am solo alxuraan waxaat na ni ci suuratu Huud inna alxasanaat yusxibna alsayiaat zalika zikra lizakirin wasbir fa inna allaha la yudiixu ajra almuxsinin nee na inna alxasanaat yu rafet yi yusxibna alsayiaat day fomp jëf yu ñaaw yépp zalika loola nag zikra tudd yàlla la lizakirina ci tuddkat yàlla wasbir muñal fa inna allaha naka yàlla laa yudiixu ajral muxsinin du sànk mukk jëfug ñiy sellal lii jàngale la ndax ñu bari dañ jàpp ne jaamu yàlla mooy dugg ca jàkka ja wala sëgg ci téere bi di ko jàng képp yàlla ne déedéet bépp jëf ju baax rek tudd yàlla la bépp jëf ju baax jaamu yàlla bépp jëf ju baax sikar la te képp koo xam ne jëf nga sa lu bon la gën a gaaw ci nga fomp ko mooy nga jëf lu baax ci ginnaawam mooy boo tooñee nit mbaa nga xas ko ci saasi demal nga dindiwaat ko ba mu set wecc te neexal ko ak luy niru loola lépp loo def ci lu bon rek teg ca lu baax nga xam ne mooy safaanam loola mooy fomp bàkkaar ba nga def te moo ca gën a gaaw loola nag sikar la loola tudd yàlla la loola jaamu yàlla la moo tax suñu sëriñ di ñu wax ne boo tëjoo ci néeg bi naan yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu yàlla borom jàmm ji jàmmal ma yàlla borom jàmm ji jàmmal ma te yow doo may kenn jàmm nee na yow doo mos a am jàmm ndax la ngay wax jëfe woo ko moo tax kon nag la ñuy def ca jàkka ja ak la ñuy jàng ci téere ba ñu ngi koy appliquer ci nit ñi te mooy ñu jëriñ leen te bañ leen lor loola nag dara gënu koo doon tudd yàlla dara gënu koo doon sikar loola nag boo ko seetloo nag kon weer wi buñ ca jógee ci suñ def yu baax ci weer wi kon waruñ caa teg ci yu bon buñ ca defee lu baax waruñ caa teg lu bon ndax day yàq suñ jëf yu baax yépp kon jëf ju baax rek ca war a topp moo koy sàmm yàlla nee na muñ leen ndax kat man yàlla duma sànk jëfu ñiy sellal nga muñ ci continuer ci def lu baax ci di ko wax ndax yàlla du sànk jëf te ku nekk sa jëf la lay delloo gannaaw ku nekk sa jëf la lay delloo te kum delloo sa lu baax danga ko xeeb ba bëgg dolli naan aka neexoon nga delloowaat ma ci kaw suuf ma dolliwaat kon nag ba nga nekkee ci kaw suuf profitool sa jëf yu baax nga yokk ko bul caaxaan bul def lu baax ba noppi di ko yàq waaye boo defee lu bon gaawal nga profitool teg ci lu baax kon ku weer wi jàll bul yaakaar ne jaamu yàlla jeex na continuer la nga daan def ci weer wi nga continuer di ko def dana tax nga gën a jege yàlla te gën a am ngërëmam te bu weer bi dellusiwaatee fekk la ci lu baax alquran waxaan ne allazina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taqaafu wala taxzanu wa ubshiru biljanna nee na am na ñoo xam dañuy wax rabbuna allah yàlla mooy sunu borom waaye yemuñ ca de summa istaqaamu ñoom de dañuy jub nag après loolu ñu wax yemuñ ca ci wax ji waaye summa istaqaamu ñoom de dañuy jub kocc di wax lu baax di def lu baax suñ wéetee ak suñ wéttale ko yàlla nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ñii ne leen malaaka yi danañ wàcc ca ñoom di leen wax ne leen bu leen tiit bu leen jàq bég leen ndax àjjana lañ leen di fayee képp ku mel nii malaaka yaa ngi la wër naan la bul tiit bul jàq àjjana la yàlla dencal te dana la ko jox bokk na ci màndargay weer wi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor ba weeru koor ajjuma ba ajjuma julli farata ba julli farata nee na day fomp bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bépp bàkkaar da koy fomp ba mu des nag kabaa'ir yi dafa am bàkkaar yu ndaw yu sew ak bàkkaar yu mag yi daanaka àgg na ci 20 lu mel ni toroxal say wayjur lu mel ni bàyyi julli lu mel ni njaalo ak xeet yu mel noonu lu mel ni lekk alalu jirim 20 la du ñàkk danañ ci ñëw ci yeneen yoon
képp koo xam ne nag woor nga weer wi bam jeex ba weer way dellu siwaat lépp lu dox lépp luy bàkkaar ci diggante bi yàlla dana ko jéggal ci ay bàkkaar yu sew ba mu des nag bàkkaar yu mag yi yooyu ma wax yu mel ni rey nit sàcc ak njaaloo ak yi muy askane su ko defee nag kon buñ la jéggalee bàkkaar yu sew yi kon da ngaa war a mën a góorgóorlu nag bu weer wi jeexee bàkkaar yu mag yi nga fexe ba doo ca dellu wala dootoo ko def wala doo ko def moo tax alxuraan wax ne in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima bu fekkee fexe ngeen ba moytu bàkkaar yu mag yi nag yi nga xam tere nañ leen ko léegi nag ñu jéggal leen nag ñaawteef yi ba pare dugal leen ci barab boo xam ne bu tedd lay doon waaye nag yéenay góorgóorlu yéen seen bopp nag ngeen moytu bàkkaar yu mag yi njaaloo sàcc wuruj toroxal say waajur loolu moom bu ngeen ko moytoo rek yi ci des yëpp ñu fompal leen ko kon bokk na ci weer wi li ko tax a jóg mooy fompal ñu bàkkaar yu sew yi su ko defee nag bu jàllee bàkkaar yu mag yi ku nekk jëm koo moytu waaye balaa weer wi jeex nga tàmbaliwaat bàkkaar yu mag yi loola nag kon déggoo waxu yàlla ak njàngaleem ci koor gi yàlla nee na nag kullun yaxmalu ala shaakilatihi waaye fa rabbukum aalamu bi man huwa aada sabil ku nekk defal lu la neex num la neexe noo ko sentire ala shaakilatihi noo ko sentire rek defal fa rabbukum yàlla seen borom aalamu moo gën a xam bi man huwa ahda sabil ana kan moo gën a aw yoon yàllaa ko xam ku nekk nag defal li la neex waaye nee na qulil huda hudallah jub daal dëgg-dëgg jub mooy jub ci yàlla jub daal mooy jub mooy njubug yàlla rek ay jub kon jaaral fi yàlla bëgg defal li yàlla santaane su boobaa da nga mucc àddina mucc àllaaxira waaye bañ ko defee ni nga santiree xayrul umuur adwaamuha ar rasul sallallahu alayhi wa sallam ne ne gën ji mbir yi mooy mbir moo xam ne danga cay sax lépp loo saxul rek baaxul te lu baax a tax ñuy wax kuy def lu baax waratoo caa jóg boo ko tàmbalee boo ko mënta mottali bul ko def ndax lu baax rek a am solo te mbir yëpp mujj ga moo ca am solo tàmbali amul solo mujj am solo ku tàmbali ci ak jaamu yàlla te mujjewoo ko yàlla gisul say jëf waaye ku tàmbalee ci ak réer ak doye di it te sa mujj rafet nekk ak jaamu yàlla sun borom xel si laa jéggal xel si laa yërëm xel si laa tàbbal aljanna ndax nit ki nim dee lay dekkee moo tax deeyee ci lu rafet deeyee ci lu jub deeyee ci ngërëmal yàlla am solo ñu ngi jéggalu ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex te sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko yal na yàlla nangul ñu ko te ñu mottali koor gi jàmm ak salaam bi barakat ar rasul sallallahu taala alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu